Serigne Fallou Fall doomu maam Cheikh Ibrahima Fall la di taawam gane jamono Ndar ci commune bi vers 1890 91 ci Saint-Louis di doomu wéjuru jigéen ñi wax soxna Fatou Fall Wade nekkoon taxawu maam Cheikh Ibrahima Fall ak wéjuru bu góor Cheikh Ibrahima Fall foofu la gane jamono ci Saint-Louis foofu it fa la jàngee fa la dugg école fa la jàngee alxuraan nekk ak wéjuram maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu amee tolloog fukki at ak ñaar jàpp naa ne ci la ko maam Cheikh Ibrahima Fall ci njëkk ko jël yónni ko Gabon bu fekk Serigne Touba Gabon Mayombe boole ko ku ñëw Abdoulaye Ndour nag boo xam mat la lool daan liggéey ci gaal yi ak oto yi doon koo xam ne daf daan dem ci gaal yi di dem ay Gabon yu mel noonu Abdoulaye Ndour moom nag bi nga xamee ne Serigne Fallou Fall maam Cheikh Ibrahima Fall ne juróom ñu ngi koy yóbbu Gabon yóbbu Serigne Touba wax nañu Abdoulaye Ndour ko booleel jël benn ticket teg ko ci baatam bi adresse fi mu jëm ci Serigne Touba ndax li tax loolu mooy boobu lii tax nga mën a voyage génn territoire Sénégal faaw nga bokk dëkk ci juddoo ci département Gorée wala Rufisque wala Dakar wala Saint-Louis te sëñ Fallou Fall boobu ñu gën a ñëw wala Saint-Louis amoon na carte d'identité français pour mën a ci territoire bi loolu moo taxoon maam Cheikh yabal ko Gabon fekk Serigne Touba Mayombe loolu mooy tukki bu njëkk yóbbu ay gidaay foofu nekk fa Serigne bi gërëm ko yeewi ko yónniwaat ñu ñëwaat ci muy juróom mooy Cheikh Ibrahima Fall ci gëstu yi am na say gëstu yoo xam dem naa ko rek dina ko ji laaj ma dikk waat nekkoon professeur Saint-Louis wax nañ ne sax wax na ma ne ñu bëri yaakaar ne Serigne Fall benn yoon la dem Gabon waaye dem na ay yoon Gabon fekk Serigne Touba Gabon ndax bi nga xamee ne Serigne bi toog nañu juróomi at yoo xam ne amuñ benn nouvelle am déggu ci woon dara yàlla dogal maam Cheikh def dafay gëstu tubaab bi am adresse am contact ki nga xam ne moom moo doon courrier bi doon facilitaire bi nga xam ne moo egg Serigne Touba moo doon diggante maam Cheikh ak Serigne Touba moo doon Serigne Fallou Fall loolu étape bu njëkk yàlla laaj 12 ans la ko def maanaam nga xam ne diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Fall loolu nga xam xamul beneen diggante dina nekk ba ni yàlla dogalee Serigne bi. am na sax war nañu ma gaal boo xam ne sax ci njaareem soxna Adja Wale moo waral gaal gi léegi Serigne Fallou bi yoonu Gabon boo xam ne dafa nekk yàgg Serigne Touba téye ko bi ko Serigne bi yebal da ko ca gaal gi dem soo demee ne sa bàyyi léegi mu ñibbi si gaal boobu yàlla bi Serigne Touba moo ca nekkoon ak kaas bi Serigne bi daan naan ak ay daal karwa li muy waxee yow sax soo demee njaareem ñu wax si am nañu roqee doon soxna roqee Fall maam Serigne Fall gaal boobu ñu xam ba ci loxo mu jóg te si jëm nañ mooy élément waaye nit ñi Fall kon Serigne Fallou loolu mooy étape bu njëkk Serigne bi ñu gisee nag ba yàlla dogal Serigne bi nekk ci yéen jox maam Cheikh Fall da koy jël ak lenn si njabootam bokk na ci si Abdoulaye Fall Ndar nga xam ne moom la ñu def lépp bokk na ci Cheikh Moudou Sow Fall ak Serigne Assane si Yali Fall Mbawa ak yeneen ak boobu sëñ Saliou Fall boobu sëñ Saliou Fall mooy sa kër gi waaye ñu bokk comme sëñ Mourou Maam waaw ñu bokk nekk ci yéen juróom waaye daara ja fa nekkoon sëñ Fallou Fall mu jiite woon daara ja ndax ñoom lépp lu Serigne Touba soxla woon rek ñoom ñoo ko war a defal ndax tubaab bi nga xam ne indi leen Serigne bi ci yéen juróom comme si la surveillé mu jógee Mauritanie boobu dañoo wax ne nangami personne ñooy nekk Serigne bi Jolof ci yéen Jolof tey Serigne bi du am lu dépassé nangami visite ci suuf wala ci weer nga xam ne ñu doon jógee ci yeneen canton yi di ñëw Jolof bala ngaa ñëw da ngay am visa rentrée boo xam ne ci canton ba nga jógee da ngay am benn kayit bu lay defal ne foofu am nga visa pour mën a jël Serigne Touba waaye visa bi day diire naan la ñett fan lañ la may wala ñeenti fan la wala une semaine la may te it nangam nga sañu yóbbu nangam loolu bu ëppee bu dajee ak ñi nga xam ne ñoo saytu loolu dañ ko mën a jéem ñu xamal Serigne bi nga xamal ne ñi nekk Serigne bi ñu xam la ñu doon xam nañ leen identifié ay doomu kilifa la ñu doon ñu xam leen loolu moo tax maam Cheikh Fall ci njabootam ñëpp
yóbbu leen ci yéen joor ñu nekk yor yor daara ja nekk sëriñ bi lépp lu sëriñ bi santaane di sant ab taalibe sant nekk sëriñ Tuubaa ko ci yéen joor ba yàlla dogal na sëriñ ñu njaari 1912 ñu ñëw njaari mi dafa ànd ak ñoom ànd ak njaboot moom Serigne Fall boobu nekk naa ñoom njaari ab diir 12 ba 13 ba 14 1914 ci la Serigne Fall moom laataa 1914 nag sëriñ bi woo na leen moom Serigne Fall Fall Serigne Lay Fall doon yëpp yeewi leen Serigne Motaal Fall moom des ak moom waaye nag ci loolu ci la 1914 bi mu ñëwee nag muy première guerre mondiale ci la Serigne Fall Fall engagé ci guerre bi kii ndigal Serigne Touba Xaadimu Rasuul xam ne guerre bi ñu commencé 1914 mu ànd ak ku ñuy wax Serigne Modou Gueye Awa Fall ñu benn tax boo xam ne sax ñu sol tenue militaire am noonu taxaw xëy na ñàkk di Serigne Fall dina leen kon kii technicien bi dina leen kon mu taxaw féete ndijoor Serigne Modou Gueye Awa Fall mu taxaw féete càmmoñ Serigne Modou Gueye Awa Fall di ndijoor Serigne Fall Fall oto boobu ci nekk ci guerre bi oto xam ne 14 ci la solo waaye ñu wax ne boobu ñu solo 1914 boobu Serigne Touba moom mi ngi jaaree ndax Serigne Touba 1912 ñu ngi jaaree waaye boobu Mame Serigne Fall mi ngi Thiès wax Mame Serigne mi ngi jaaree 1916 ñu wax ne Serigne Fall ñoom bi ñu solo Thiès lañ leen regroupé di camp foofu waaw am na sax ay yeneen yu ñu ci nekk yoo xam ne ñoom dañoo nekk foofu si kanam di jàng xasaayit yu nekk ci camp bi commandant bi kii la ñu foofu bi nga xam ne gars yi yëngu fi ñëw yooyu foofu seen yëngu ci la xam ne yow gis naa ñi Serigne Fall mooy quasiment dallo mooy quasiment mën a sàpp yi def mooy quasiment kër yu bàyyi boobu foofu lañ ko daan mën a ci saase rek ñu jiite ñu ànd lool waaw yàlla dogal nag mu dem ci guerre bi première guerre mondiale 1914 la commencé ba 1918 ci la guerre bi jeex 1918 ci la guerre bi jeex waaye avant guerre bi jeex nag Serigne Fall dafa amoon conseil ñëw Sénégal seet si Mame Serigne Fall ak seet Serigne Touba waaw lan doon wax ne moom taxul ma xam ko waaye xam naa daal ñëwoon na am na ñu doon wax am na ñoo xam ne soit rapport am na ñoo xam ne leneen la ko yëkkati woon waaye ala kulli haal ñëwoon na conseil ñu fi nekkee nag wax nañu sax bi aussi Mame Serigne Fall wala Mouhamadou Fall da ngaa ñëw waaw Mouhamadou Fall da ngaa ñëw Mouhamadou Fall genn ñibbi si nga amoon te ñibbi si nga Mouhamadou Fall de waruñu genn ñibbi si nga amoon wax nañu nag bi nga xam ne sax mi ngi dellu Mame Serigne wax Cheikh Mourou Moustapha Fall booba moo ginnaaw Serigne Fall boobu moom ak si njabootu Mame Serigne Fall képp mu ne ko Mouhamadou Fall ànd la mbooloo mi gunge si mu ne Mouhamadou Moustapha ànd la mbooloo mi ak njaboot gi gunge Mouhamadou Fall Mame Cheikh di ko ñaanal leen di ko dox bu séenatu ko Mouhamadou Fall day ku gore la ndax wóor na ko ne mi ngi dem waaye démb si waaw kon loolu kooku mu si Fall yàlla dogal mu génn jamono 1918 loolu nag ñu amoon ci kaw loolu nag ñu amoon ndigal ci Serigne Cheikh Fall ak Mame Serigne Fall li nga xam ne loolu moo ko Cheikh Moudou Fall dénk woon liggéeyu Serigne Fall boobu mooy gëstu ci juróom ñu mat ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne Cheikh Moudou Fall da koo jël dossier bi teg sama loxo dama ko toppaloo nga xam ne 2000 dem naa fi sëriñ bi yebal naa fi ma def France dëgg demoon naa fi ñuy wax Domo cimetière Domo ci France demoon naa fi ñuy wax Verdun cimetière de Verdun nga xam ne ay sites la yoo xam ne ay sites yi soldats yi kii ancien combattant yi la première guerre mondiale bi nga xamee yàlla dogal na it ñuy def gëstu yooyu yëpp fekk sëriñ bi bindoon jamono lettre président bi booba sëriñ bi yabaloon moom bu ko président doon wala ministre de Fassal bi ku ñuy wax ministre bi colonel Bamba Ndiaye yaakaar naa sax maa ngi dégg kii génn jamono suñu borom leen doon mbokkum sëriñ bi kon yàlla doon mu nekk mbokk si numéro ndax jolof waa jolof la am ay gëstu yu ci defoon ak ay laaj ak ay tolluwaay mbir moom waaye teew dañu continuer gëstu yi ba 2000 ci année 2000 yi bi ñu waxee ne am na ku bu ñuy wax ci benn organe de média wax ne gis nañu Serigne Fall en Grèce biir Salonique loolu it maamoon ak gaaw ndax mbir fekkee da nga koo gis bala ngaa jox information bi dañ cee war a gëstu ba am ci lu leer loo xam ne da lay wër na lii ngay tudd moom lii la yàlla dogale fekk boobu sëriñ bi yónni Italie
jokk ak moom téléphone mu ne ma am na lu may dégg Grèce moom bi ma fànn waa bëgg nga dem seeti ko ba am ci lu leer ma dem Rome conseil bi defal visa boobu maa ngi dem passeport service ci ko dem dem côté Lecce noonu ñoo benn taal bi Mbàkke rek ñu nestre dafay jëlee bato bi ma jël bato dem Salonique boo demee Salonique te Salonique bu ñu demee def naa ko yaakaar une semaine pour ñu wax ñu def ak Baye Fall Baye Diop ñu fekk ak ñenn ñu def ay gëstu ku ñu wax duggee sax yaakaar naa ba léegi ñu waxoon kon tarxiya ñu def nag ay gëstu mu bind conseil bi nekk foofu ci Salonique wax ko leen ngir ñu dindi ko waaye bi nekk yooyu ñu ne ko ñii di patrimoine mondial sax ñu jëlaat dara da ngay bind conseil da ngay bind ministère France bi yore wàllu assainissement bind leen ñu ne ko léegi dañu bëgg soldat Fall bi nekk foofu ci mu gën a gaawee état civil am nga jox ñu ko yàlla dogal lépp maa ngi ko toog dama bon ci boobu dama daan jógee Salonique dem nekk Athènes ku ñuy wax Maodo Niang ak Abdou Khadir Maodo Niang moom ak ñoom laa nekkaloon boobu ñoo jël fa hôtel ma nekk foofu ñu jël lettre bi yónnee ko ci site Tarxiya site adresse mail ndaw yi daal dem ñu jox ko ak ñooñu ñu dindi ko suñu aar jël ko bind ko jox ko yónnee ko suñu Mourad Laye suñu Mourad Laye jëlaat lettre boobu yónnee ko jox ko ku ñuy wax Youssou Dieng ku ñuy wax sëñ Mandiaye Dieng ak Mame Cheikh Dieng man ñu leen kët rek ñoom sax ñoo dugg nuyu wala yéen sama ndaw ci lii daal di yónni Ndar bu ñu demee Ndar bi xoolee def gëstu yéen ki nekk sama ndaw ci mbir moomu yóbbal leen Ndar bi ñu demee tawfeex gi maanaam mosoo gis suñu borom def tawfeex gi am dañuy ñëw fekk ñuy génn waa registre di xool ñu génnee lettre bi joxe ko ak numéro bi nga xam ne mooy numéro matricule bi nekk ci lettre bi nekk ci tomb Fally Fall mu nekk Salonique Fally Fall numéro matricule mi ngi nekk 59 98 59 98 ñu xool ko joxe ko bi ñu xoolee matricule bi ñu ko joxee ñu gis nañ ñu tudd way juróom bu góor ñu tudd Ahmadou Fall yéen jigéen tudd Awa Gueye kon nga xam ne loolu day dàqute du Sëñ Fallu Fall mu Maam Cheikh Fall ndax bu dee ci wàllu matricule yi bokkul ci wàllu tur yi bokkul ndax Sëñ Fallu Fall matricule mi ngi nekk 2222 22 mooy juróom bu góor tudd Maam Cheikh Fall mooy juróom bu jigéen tudd Soxna ko Fall kon loolu day dàqu loolu daal di am lu leer nañu ne te nekk Salonique kooku du Sëñ Fallu Fall mu Maam Cheikh Fall muy seet ba léegi nag ñu ngi continuer def ay recherche ak def ay gëstu waaye taxagul rek ñu mën a gisum mu nekk waaw loolu daal moom mooy fi nga xam ne mooy jaar Sëñ Fallu Fall waaw jërëjëf sëñ bi waaw kon ñi ngi dégg ne tamit daa am bés booy waajal pour Serigne Fallou Fall ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall muy tombeek centenaire am nga bëggoon ko def ci atum 2018 bi ci tàmbali bi yaa ngi wax ni am nga ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmm Fall mi fi toogal Maam Cheikh Fall nan nga fas yéene taxawal bés boobu noonu. waaw loolu xam nga 1918 mooy ci la première guerre mondiale ba 2018 loolu day nekk 100 ans léegi centenaire bi lu mag ñaari at a ngi diggante daaw heure bi si moom lay faral sax xam nañu booy xool sax am na ay émissions yu ñu defoon daaw bi ñu waajal màggal Laminas bi sëñ Malick Sarr ak sëñ Mamour Ndaw moom ak sëñ Aliou Barandi def ci ay waxtaan ci biir émission boobu ñu def ci Laminas sëñ Malick Sarr mu ndigoon kaw la xam ne ñu ngi waajal centenaire bi muy téeméer at yi Sëriñ Fallu Fall génne jamono ba léegi nga xam ne déwén incha allah dañu gis bi nga xam ne daanaka 2 semaines moo ci des ci la téeméer at ñu fas yéene nag ànd ak Sénégal yëpp ànd ak africain yëpp ànd ak rawatina France nga xam ne moom bakkanam dafa dem ngir xeexal réew ak xeexal France mu doon doomu Maam Cheikh Ibrahima Fall doon nit ku ñuul ki nga xam ne mën nañ ko wane fépp ci àdduna bi nga xam ne ñu jàpp date bi ci 11 novembre 1918 2018 ci lañ fas yéene démarré événement boobu parce que na diire 21 jours incha allah wala 22 jours wala événement bi na diire 22 jours ndax nga ne jamono ci Saint-Louis foofu lañ koy ubbee le 11 novembre incha allah 2018 année bi ñuy jëm nii incha allah programme bi centenaire bi dañu koy commencé Saint-Louis
France ci Ndar ci commune bi yéen a ànd ak commune de Saint-Louis yéen a ànd ak taalibe yi nekk yëpp yéen a ànd ak kuréel Mara ak mboolem daayira yi nekk yëpp mboolem muy Baay Faal yi ci jógee Ndar am na état bu Thiès ndax Thiès foofu ñu defee formation yu jógee Thiès Dakar mooy fi nga defee départ loolu it demoon ci programme bi dinañ ko def aussi defee njaareem nga xam ne bi ñu jotee xibaar bi des nañu wàcc liggéey sëñ Fallou Fall foofu la fekk kuy juróom am Cheikh Fall sëñ Tuubaa ñu ko def nag soo ko des beneen état bi ñu bitim réew mi kooku France loolu taxawaayu mboktaal bi nekk France yi ak daayira yi ak njaboot gi nekk ko si foofu bi ñu ko ànd ak ñoom loolu daal mooy état bu programme bu centenaire sëñ Fallou Fall nga xam ne ñu génn jamono 1918 ba 2018 mu war a nekk téeméer at la ñu parce que yéen a waajal ndax doomu réew mi la liggéey àdduna bi liggéey Afrique liggéey nit France liggéey bi lépp solo ci liggéey yëpp mooy liggéey bu liggéey sëñ Tuubaa ba mu gërëm loolu mooy li nga xam ne mooy programme incha allah. kon ñu ngi jàpp bés bi 11 novembre 2018 incha allah ñu doon laajte lu tax 11 novembre lu tax ñu jàpp bés bi 11 novembre ndax dafa am lu mu tombeel am dëkk. 14 ba 1918 100 ans waaye pour ñu mën a jël benn date boo xam ne day nekk date bu officiel la boo xam ne day xam ne ci 100 ans la ñuy màggal moo tax ñu jël 11 novembre 11 novembre nag dafa am lu mu marqué si ñun ci njabootu Maam Cheikh Ibra Fall sëñ Fall bi doon taw Maam Cheikh Ibra Fall Maam Cheikh Ibra Fall gouvernement France ñu ngi koy décoré ko le 11 novembre 1918 moo tax ñu jëlaale ñu koy takkal defal décoration nationale bi ko gouvernement France dafa la boobu président France boobu ñu nekkoon boobu joxoon mooy ki ko décoré woon donc ordre national de musique def ci étoile noire tudd noonu Cheikh Ibra Fall Maam Cheikh Ibra loolu nag moo tax Sëriñ Fallu nekkoon taaw yàlla dogal ñu décoration bi tombé ci 2018 bi ci année bi Sëriñ Fallu wàcc liggéey moo tax ñu jël date boobu comme ñuy fàttaliku Sëriñ Fallu Fall di ko ci dañuy faral tamit di dégg ñu naan soxna Rokhaya Fall moom ak moom mooy taawu Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu doon laaj ndax moom ak sëñ Fallou Fall kan moo ci féetee mag. waaw soxna Rokhaya moom wax nañ ne noonu nga ci bëgg jël ko ci sëñ Wolof Laay sëñ Fallu moom moo leen féete mag sëñ Fallu Fall waaye wax nañu moo topp sëñ Fallu waaye ku ñuy wax soxna Fatou Fall Cheikh moom wax nañu moom magoon soxna Rokhaya wax nañu soxna Rokhaya soxna Fatou Cheikh jigéen soxna yi soxna Rokhaya Fall ak sëñ Ablaye Fall ak sëñ Fallu Fall ñoo bokk lépp sëriñ bi sax sëñ Wolof Laay sax nee na woon sax am na ñeneen ñu dox seen diggante ñoo xam ne xam nga ci biir soxna Rokhaya ak sëñ Fallu yoo xam ne toppal nañ sëñ Fallu soxna Rokhaya soo ko ketoo kon loolu moom leer na ma ci bëgg rek mooy ngay faral daan dégg ñuy waxaan Maam Cheikh Ibra Fall dafa ndeween daal dafa dekkal ñu jox ko soxna loolu man leen di leeral ne loolu dekkal na ko nit naam wala bokk koo xam ne xam nañ ne dekkal na ko ci taarix waaye jël ko soxna ndax kooku mooy tudd Fatou Dëcc Diop moomee maa ngi la ci mooy julli ci wax sëñ bu ñu ngi di maa ngi ko soxla sëñ bu Fall ci Touba maa ngi ko Fall Wade nga xam ne mooy soxna si Maam Cheikh Ibra Fall wala bu nekkoon aawoon sax ci ndax moom di ko boole ak Maam Cheikh Ibra muy juróomu jigéen muy juróomu jigéen day doomu nijaay ji Maam Cheikh Ibra moom soxna Fall Wade ñuy wax soxna Astou Ndiaye Ruuj soxna Astou Ndiaye Njare mooy ne ndijaayu Maam Cheikh Ibra Fall moo ko jur kon Maam Cheikh Ibra ak mbokk moo ko boole moom Fall Wade mu jël ko bu nekk soxnaam
waaye day am yoo xam ne dañ koy wax day dem ba nekk loo xam ne sax maanaam day mel ni day nekk dëgg koo xam ne sax dootul neex a xool fekk ne wax ja na muy demee dëgg na mu demee dëgg bi ñu ko indee noonu waaw moo taxoon loolu moo ko ci doon li mu ci leeral ndax si mu Ablaye loolu la ko ñoroon loolu ba am na sax dafa ay bande yu mel noonu waaye dafa demoon annonce ci rajo Sénégal waxoon Clédor Diagne ne ko képp koo xam ne dégg nga wax jooju na nga ko arrêté wax ji su ko nangu bàyyi nga dem ci yoon kon loolu it ma ko di doon doole ci waxtaan wi.